Salut, bon, objectif vidéo bi SAARI la ñuy def logiciel SAARI comptabilité 100. Bon, on suppose que installé nañ ko pare parce que vidéo précédent wala na la ñuy installé logiciel. Buñ ko installé ba pare dañuy cliquer ci menu démarrer fii après ñu bind Sage SAGE. soo bindee automatiquement mi ngi affiché fii ci kaw nga sélectionné ko buy affiché nii lay affiché. léegi côté bi boo leen xoolee actiful c'est parce que commencé guma lépp a gris commencé guma dara moo tax mu mel nii bu ma commencé da ngay gis dina am changement. li ñu njëkk def mooy dañuy désactiver mode assistant damay cliquer ci fenêtre ma dem mode assistant ma désactiver ko. beneen bi ñuy def mooy dañuy créer fichier comptable. pour créer fichier comptable ma dem fichier def nouveau mu laaj ma en turu entreprise bi. léegi type de fichier type bi extension .mae bi tam def nañ vidéo bu mel noonu. lii kenn du ko laal boo ko laal da ngay yàq fichier bi tu risques de poser problème. léegi ci kaw mun nga effacer li fa nekk yëpp nga bind fa turu entreprise bi nga fay bind. par exemple c'est sec pressing moom fichier bi ma def créer. léegi mu ne ma exercice bi am na benn définition bu ndaw. D'après Cisco, l'exercice comptable commence à la date de création de l'entreprise ou le 1er janvier et se termine au 31 décembre de la même année. Lu muy signifier mooy par exemple bu dee dama bëgg def exercice comptable 2023 maa ngi koy commencé ci 1er janvier 2023 di ko jeexalee ci 31 décembre 2023 puisque exercice la ba am baaku ci 2022 1er janvier jusqu'au 31 décembre mooy pare ma bës ok. muy nii ma deuxième fenêtre bi boo xoolee mi ngi def à propos de ce sec pressing ça veut dire que dossier bi ma créé sànq moo nekk nii. li may njëkk def mooy dañuy laaj raison sociale mooy tur bi ñu enregistré entreprise bi comme sama noonu leen di bon def nañ ko au début c'est sec pressing laa koy tuddee c'est sec pressing. activité am lan lay liggéey lavage ramassage pressing la ça veut dire que ni bu doon beneen entreprise mën nañ kii sa adresse waa bu ñaay complément adresse bon mën nañ ko def les code postal 11000 code postal xam nga li code postal ville Dakar région Dakar pays Sénégal. commentaire bon bu dee commentaire léegi numéro série numéro NAF ak numéro identifiant dañu koy jox en général bu ñu ko joxul mënuñu ko remplir. bon léegi je suppose que jox ñu ma ko moo tax. téléphone mun naa jël téléphone fictif 77. télécopie comme téléphone la télécopie à la seule différence de télécopie dernière valeur bi day changer mun na nekk 2 bi bu nekk 1 b 2 lay ne. adresse email ma def fictif aussi c'est sec pressing @gmail.com. site web www.cecpressing.com. su ma paree ma cliquer am na fu ñuy def initialisation ma cliquer ci unité ma def ko franc CFA yi des naa ko baara ma paree ma fermer. léegi def naa plan fichier comptable damay def plan comptable. pour def plan comptable damay cliquer ci structure ma cliquer ci plan comptable fenêtre bi la may afficher. pour ajouter valeur damay positionner wu ci digg bi ma def clic droit def ajouter un nouvel élément mu indi ma beneen fenêtre. léegi numéro compte capital personnel laa commencé 103. intitulé capital personnel. ma pare ma fermer ñëw na ma defaat clic droit ajouter un nouvel élément. beneen bi lu ma si teg emprunt sur établissement de crédit
numéro 162. Sur établissement crédit. Ma fermer. Maintenant, ajouter un nouvel élément. Banque, par exemple, 521. Banque. Après, ma fermer. Et si je veux modifier, je vais cliquer, je vais clic droit. Je vais voir modifier l'élément sélectionné. Je vais modifier. Si l'élément du, je vais modifier. Comparable. Mais chiffre, numéro compte, je vais modifier. Pinna ko pare soo paree ma tëjaat soo modifier ma tëj léegi beneen bi ñuy def mooy dañuy créer plan tiers. Plan tiers mooy gérer lépp luy fournisseur ak client. Pour def plan tiers damay dem structure ma cliquer ci plan tiers même chose lii la may indi ma defaat clic droit ajouter un nouvel élément. Plan tiers numéro compte plan tiers 401 la ak 411. 401 mooy fournisseur, 411 mooy client. Par exemple, c'est pressing ki koy indil matériel mën nañu wax 401 ñu koy personnaliser 401 MA comme matériel. Intitulé fournisseur de matériel. Fournisseur matériel. am na fu ñu def client fii ma cliquer def fournisseur ma fermer mu ne ma le compte collectif 401 n'existe pas, voulez-vous le créer ma ne ko oui mu ngi nii mu créer ko ma fermer créer na ko 401 MA mooy fournisseur matériel ma defaat clic droit ajouter un nouvel élément. mun naa créer par exemple pour client 411 la 411 si c'est on suppose que si c'est un client fidèle ma ñëw fii client la ma bàyyi ko noonu après ma def client si c'est par exemple ma fermer mu ne ma si ça n'existe pas voulez-vous le créer ma ne ko waaw mu fermer ensuite ma tëj mi ngi nii client si su ma bëggee modifier client si wala n'importe quel client dama siy clic ma def clic droit ma def voir modifier l'élément sélectionné mi ngi nii mën naa ko modifier waat comme d'hab compte numéro compte bi mënu ma ko laal mais dinaa mën a modifier information yi quantité bi dugal adresse Cissé code postal bon numéro Siré yëpp ba pare ma fermer bon yeneen ni mënu xaju ci puisque vidéo dañ ko limité. Merci de votre compréhension.